Rewmi 24 TV. Farba Ngom rek xamal naa ko juróom benn téeméeri. àdduna bi 600 terrain Thiès. 600 terrain maa la ko wax te buñ demoon ba ca fa ma ne la terrain baa ngi. kan Farba Ngom barki Sëñ Touba. waxoo 600 mètres. 600 terrain. nee na 600 terrain la wax waxul ay 600. terrain bu nekk ñaata mètre carré. 600 terrain la bu ko weddee na ma pelent am na ay preuve. Mansour Faye tamit dégg dama ne la naa ci fee. mi ngoo ko daal dinay doy waar 600 terrain la Farba Ngom te am naa ci ay preuve bu weddee na ma plainte ñu ma génneel ko yile preuve di ay kàddu yoo xam ne Cheikh Bara Ndiaye borom def gis moom moo ko yëkkati moom mi di Cheikh Bara Ndiaye teg ko ci ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom député bi nga xam ne milliardaire la ci Sénégal ñu bari di wax ne rek boobee alal fu mu ko jëlee jot na rek ñu nanguwaat xaalisu askan bi delloo ko askan bi kon mu mel na jamono yi sax ñu bari ci la ñuy sàkk mooy le 2 avril bu jotee rek ginnaaw ba nga xamante ne rek daal dinañu def passation bi ba pare diggante Macky Sall ak ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu daal di tëj yi la trottoir ngir rek ñi nga xamee ne jël nañu alalu Sénégal ñu delloowaat ko askan bi loolee la ñu bari di sàkk kon daal mu mel ne Cheikh Bara Ndiaye daal dinañ xamle ne jamono yi moom xam na Farba Ngom ak 600 terrain yoo xamee ne rek am na ko te bu ko Farba Ngom weddee na ko porter plainte mu daal di koy génne yi la preuve kon loolu la Cheikh Bara Ndiaye wax ci député APR bi Benno Bokk Yaakaar bi nga xamee ne ñu bari ràññee nañ ko ci Sénégal moom mii di Farba Ngom